dama dem sama souffrance bi dafa yàgg di dama nekkee xale ba tey sama yaay rek moom laa mën a waxal am bànneex te sama yaay ñaanal ma yow kali xam nga sama yaay daf may ñaanal mun bu woon ñaanu way jur kon torox naa bu yàgg mais dama la sama ngërëm yaay sama yaay sax juree ma da ngay jënge mais doo laal suuf parce que am na toll naa moment boo xam ne sama yaay gisul woon kenn man rek la gis ma jàkkaarloo moom rek bëgguma mu jooy bëggu dara naqari ko ba tey nag mu gore lool loo wax mu ne ma da ngay génn mais dund bi bu dee am na fenn kenn waratu ko dund ci àdduna ñun du baax jigéen du ko jur ñun ñu jur wàll yu ñun la fa baax ñun la mënoon naa bañ a egsi fii parce que yoonu bon yëpp xam ne ko waaye bëgguma def loo xam ne neexul yàlla moom déjà divorcé na mais dama dem ba góor bu ma neex dama naa doom damay yar ma xool bi def nekk dama yar sama xol jigéen laa boo xam ne boo ma xoolee dañ may bëgg mi dafa sama àdduna sama bëgg bi day jaxasoo balaa maan di damay naan garab ñu di sama yaay ne ma lii baaxul sama ko defee dama nelaw amul leen lu métti loo xam ne tooñ ñaa ko yàlla suñu borom li may wax mën naa ko yaa koy bind léegi ñu laa doon naa fi alxuraan karim sama njaboot gi ma amul kurul ñoom yàlla seede na ci li may wax wallahi azim li may muñ ay ati génn góor rek ku tekkiwul dara seetaan ba ci sama njaboot ma nar a topp lii ba sànq sama bopp te defuma lu ñaaw xol bu rafet laa ku mën a yërëm laa boo xamante ne yéenuma kenn du fa mais góor dama xoolee ci li am barki bi xoolaat ñeneen ak ñeneen xanaa taag tasabeer du ma def nit lu bon man du ma koy seen man ba ñàkk ba suma xeex man du ma xuloo lu ma am jàmm ma ko gën a mais pourquoi man may souffrir ba góor di ma tëri dama ko woon ci àdduna mu forcé ma dëkk ak moom ci benn kër te dëkk bi gënalu ma mais dama amul pexe laa amul situation oblige ba pare mu bëgg mu dem te xam naa ni bu demul ne lii fi muy nekk fi ngi li muy jur mooy di ngeen jékki-jékki rek di dugal ma ni ma rip wala ngeen dugal ma ni ma kii rey na wala dara te ñaanuma ko yàlla sama doom yi laatuma ñuy am yaay yoo xamante ne ci àdduna dogu naa ko ci yàlla yonent beeg Cheikhul Khadim mi ma yaakaar samay doom bëgg waaye lii ma am liggéey mu leen liggéeyal lii ci coono bi dama bëgg ñu jariñoo ko mais parce que yàlla ci kosam sonn naa nag sonn yëpp damay dem ba suma bopp sama méttee damay tëdd sama di nëbb samay doom samay yaay nii dama teg sama bopp bu yàgg bëgguma samay doom buñ ma gisee may yooyu dañuy jaaxle samay doom bëgguñu may jooy ndax xam nañ si ma leen toll ak yaay ji ma doon débbuma dikkuma demuma xew bokkuma tuur bokkuma dara lu ma am naa wuuf samay njaboot ni leen gis ñu nekk ci jàmm mais sonn naa kali sonn naa trop yaas bii dafa yàgg te dafa war a jeex sonn naa masa bësal sa xol yaay rek moom mën a métti rek yaay bi gis ma doon sama yaay yéen waa TikTok yàlla sama yaay yàlla guddal fanam moom lay daal di fekk parce que yaa ngi ma doon expliquer sànq sa papa dafa dem bàyyi leen ku nekk gis na yoon bi nii di dem mais bugguma ko suma wéetee damay rus yaa ngi ma doon expliquer sànq sa papa dafa jékki-jékki dem bàyyi leen xool ci man ma doon royukaay du ma def lu bon mel naa dama war a mel nag fu sama borom jigéen taxaw boo ma xoolee damay xoolaat mais yàlla sonn naa nag yaa ngi may dégg trop dama sës yaa ngi may dégg dama sës moo tax pour ma génn parce que au moins ku may xarit bu may waxtaanal sama yaay des fois sama fanaan doon naqar wala ma toog lekk ma sa dugg koy gars yi xaaral ma dindi montre bi parce que bu ma ko dégg quoi
mu xoolee waaye bu Disconnected. su ma xoolee ma ne ko déedéet na pare parce que bugguma dara bi su ko mag la du ma attanu ko si bokk ñu mu nekk yàq ju ma yërëm mais xamul man tamit yoon bi leneen dañ lay proposé sa ngay dem ay liggéey yoo xam ne mais sama santé boo defee césarienne amatuma doole yeneen yoo mën a dugg soo ko commencé après mooy loolu say doom ngay taxawaat pour commencer waat à zéro te damay jomb damay rus en tant que jigéen te lu bari bari ko yeewoo lu dootoo yeewoo bugguma ba ëllëgee moo rus may doom di ma mere damay doom régulation ba léegi sama xol bi métti ba mu di man waaw léegi sister naanal ndox ma résumé tuuti am na ñuy doog a ñëw xamuñu lu xew léegi tegal téléphone bi wala maa lay rappelé waat léegi la tax ngeen naan ndox rek après nga nekk di ma déglu bu dee yaa ngi si live bi après maa lay jëlaat léegi ok donc gars yi ñu toppate live bi dinaa ko jëlaat léegi ñun góor ñoo defati musiba ñun góor ñoo defati ñaawteef kii photo bi bu ngeen ko gisee dama nëbb kanam gi mais jigéen dàq ko ci kaw suuf yónnee dama ay photom yëpp ak vidéom ma xool ko gis na jigéen dàq ko ci kaw suuf bu ngeen ko xoolee sax xam na ni macha allah parce que am na lu mu leen di wax léegi mu ne ngeen ñaanal yaayam gudd fan ak wér mu ngi may expliquer ne que papam mu ngi dund mais papam da doon sëy ak yaayam sax jékki-jékki xaritu yaayam moom mujj dugg diggante moom ak xawma papa ji fase seen yaay takk xarit googu dem depuis boobu la papa ji gëj di wax ak ñoom day woo papam sax papam coupé ko te papam mu ngi bitim réew moom ma koy expliquer xëy na dina ñëw si loolu ba papa ji ki mu takkoon daa mel ni gaañu na daaw xaw ma ndax dégg ngeen maanaam ñoom seen yaay bi leen jur da doon seeg seen papa seen yaay jooju dafa amoon xarit bu jigéen boobu moo mujj ëlbatiku tas sëyu seen yaay dem di seeg papa ji divorce am léegi si noonu papa bi jékki-jékki bàyyi xale yëpp daal di ànd ak xale bu jigéen boobu nga xam ne xaritu seen yaay la woon nekk ak moom bitim réew mais daaw gaañu na léegi moom coono bu muy daj mooy ñaari coono papa mu ngi dund assisté wu leen du leen woo beneen biit góor bi mu nekkal mu am ak moom 3 doom ba ci 4 doom góor boobu mu ngi koy toroxal bi mooy danoo njëkk sëy yàgg na ñu nekkoon ci kër gi góor gi musul fay luwaas du ko defaral dara moom mu toog rek di sëy ci diggante bi mu accidenté ba loxo bi gaañu ñu woo jëkkër bi ne ko sa soxna de accidenté na faalewu leen si ngoon si mu dugg si kër gi gis xale bu jigéen bi tëdd si lal bi ñu ngi ñaw loxo bi xale bu góor bi jóge fële di kobosu pour tëdd ak moom si nu mu amee gaañu si lu mu jot a wax déetawaay góor gi toppatoowu ko toppatuwul ay doomam ñu jékki-jékki kër gu nu dëkkoon ñu war leen fa génne parce que nee nañu borom kër gi dañoo soxla kër gi ainsi de suite si noonu si diggante bi xale bu góor bu muy sëyal xëy na situation baax comme si kër gi la nekkoon ak ñoom bu yàgg mais nag divorce soon nañu mais si kër gi la ñu dëkk kii dëkk si néeg bi kii dëkk si saal bi si lu mu jot a xëy léegi xale bu góor bi nga xam ne mooy jëkkëram jamono ji fu ñu dëkk moom moo ñëw luwe ko nag di fay par weer daa di jël femme bi ak njaboot gi ñu toog si kër gi mais ba léegi dañoo divorce léegi su nu divorce xale bu góor bi dafay weer day jékki-jékki xale bu góor bi jékki-jékki di ñëw si kër gi di fa fanaan si mais day fanaan si saal kii fanaan mais day jékki-jékki ñëw ne day bëgg tëdd ak xale bu jigéen bi xale bu jigéen ne doo tëdd ak man parce que dañoo divorce parce que xale bu jigéen moom nee na xolam attanatul mu sëy kii à vie lu mu jot a wax léegi xale bu góor bi day ñëw di ko forcer souvent di ko métital pour di tëdd ak moom mu bañ jafe-jafe yooyu lay dund
léegi nag Power off. après di ngeen dugg pour wax seen xalaat ñu xool tamit moom nuñ koy dimbalee parce que xam naa ni comme xale bu góor bi mooy fay kër gi moom mënul génnee xale bu góor bi kër gi mais dégg naa contrat bi sax si turam la nekk mais bu xale bu góor bi génnee kër gi kuy fay kër gi moo tax foog ñu xool nuñ ko dimbalee nag xool nu ñuy xool pour fay kër gi parce que moom it loxoom jotul ginnaaw bu ko defee moom bu amee connaissance wala ku ko dimbali fu mu nekk moom dina mën a jóge fu mu nekk ak ku góor ki ñëw dëkk xool yi nag yaatu nañu souvent nga gis immigré bu nekk bitim réew am këram sax bu mu tëj kenn nekku fa mën na fël si laay bi laaj numéro am daal di ko ne ñëwal dëkk sama kër béréb sàngam ak say doom ba yàlla suturaal day am parce que sénégalais am na xol boobu elle travaille pas peut-être elle n'a pas les moyens pour travailler elle travaille pas parce que bu doon liggéey dina am lu mu fay këram mais je pense pas que mu ngi liggéey moo tax ma bëgg ko jëlaat ginnaaw mu naanee ndox mu expliquer papa ji après ma daal di leen jël ngeen xool lan ngeen di koy parce que kii la bëgg comment dirais-je solution la bëgg solution bi nag yaakaar naa ni sénégalais yi di ngeen ko mën a dimbali si solution loolu rek la soxla ñu xool nuñ koy dimbalee mu am solution balaa leneen nag di ami wax na problème am de waaw wax na problème am nag ñu xool nuñ ko dimbalee pour problème am bi régler